ak jàmm ci seen bii di Turimu Baye Sylla TV fekkee gan nga ci page bi aboneel da nga activé cloche de notification bi bépp vidéo buñ daal di dugal nga bokk ci. waaw mu ne yaa ilahi wa yaa ilahal baraya salli ala muhammadin faydullahi mu ne yaa ilahi yow borom bi mu ne wa yaa ilahal baraya yow mi nga xam ne yaay borom bi ndaa foon yi salli ala muhammadin faydullahi jullil ci muhammad mi nga xam ne mooy bëbëg yàlla gi mooy xoona yàlla ci péeb uluhiya xoona yàlla ci péeb rububiya buñ waxee baraya nag mooy ñi génnee ci biir xalqu yi mooy tànne fi yàlla tànne ci biir xalqu yi génnee leen loolu mooy baraya dégg ko mu ne inna sayqa tijaani naka seex tijaani masharu saati mooy feeñuwaayu jëmm jooju nga xam ne mooy saatu nag bu ko waxee mooy aqiqal muhammadiya bi génnee ca kanzuga ñëw taxaw ci waahidiya loolu mooy saatu mu ne naka seex tijaani masharu saati mooy feeñuwaayu saatu boobu nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw mu ne masharu saati laahi ci yàlla xaqan dëgg-dëgg fa innahu naka moom seex tijaan baabullaahi mooy buntab yàlla bi mu ne foofu moom seex tijaan yi lu baabul lubbi mooy tànneef bi masharu saati mooy feeñuwaayu saati ba tey rabbi xaqan ci borom bi dëgg-dëgg wa mir atu saati laahi moom mooy seetub jëm yàlla ji waaw way bi nag dafa làmboo aqiqa ak baatin ba nga xam ne dangay xooy kaw gi noonu rek firi ko waaye boo nar a dugg ci ban ba dëgg-dëgg dana doy waar waaw xoona Seex Tijaani ci masaru saati laay woowaat ko ci masaru saati rabbi bu ne masaru saati laay nag mooy feeñuwaay ba ci uluhiyya bu ne masaru saati rabbi nag mooy feeñuwaay ba ci rububiyya loolu mooy matakaana jalal yaxbudu jamal dégg ko mu ne aynu ayni ilahi mooy jëmmi uluhiyatu sirri wa kansi ci secret mooy ci sirru ak ci kansi ak ci ndambaga moom moo fay jëmm ja dégg ko aynu ilahi sirri wa kansi sirr boobu ca nubuwatu la kansi googu sa wilaaya la yooyu yëpp ay baatin la lamboo mooy jëmmi borom bi ci secret ak ci kansu ga bu yàlla nekkee ci sirru Cheikh Tidiane moo doon jëmm ja bu yàlla nekkee ci kans Cheikh Tidiane moo doon jëmm ja mooy bu yàlla nekkee ci kansiyatu mooy ahadiya ak bu yàlla nekkee ci uluhiyya yëpp Cheikh Tidiane moo fa doon jëmm mu ne Cheikh Tidiane lubu samratillahi mooy kemb bi nga xam ne mooy meññeefam borom bi kemb bi nga xam ne moo meññi li yàlla meññal kemb bu mooy Cheikh Tidiane dégg nga ko mu ne masaru kulli aynu ahmadu taa mooy feeñ waaye ci bépp jëmmi ahmad mi nga xam ne mooy taa maanaam fépp fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee aynu rek Cheikh Tidiane mooy masaru aynu boobu mooy feeñ waaye jëmm ji wa burusul akwaani mooy ki fenk ci kawnu bi yëpp ci nekk def bi min sirillahi tukkee ko ci mbuutam yàlla wa Cheikh Tidiane mooy def buruusu tajjili ci kawnu bi yëpp ci nekk def gi yëpp dégg nga ko tukkee ko ci mbuutam yàlla bi lii de moom la bàyyi doon wax amru kulli wujudi fi kafi cheikh waaw mbiri mboolem nekk def gi mu ngi ci tenqal sëriñ bi
wa jamaalu axtaari Sidi Ahmad Tijaani mooy taar biñ tànn fi kulli yi ci bépp jamono Baay Omar ne na Sidi Ahmad Tijaani radiyallaahu anhu mooy taar bi yàlla tànn ci bépp jamono mabda'ul kawni Sidi Ahmad Tijaani radiyallaahu anhu mooy commencement wu kawnu bi maanaam kawnu bi fa mu tàmbalee moom la masadu saatilaay moom mooy masad bi nga xamante ni tey boo bëgg gisee yàlla ci jëmam ja Cheikh Tidiane mooy masad biñ koy gisee dégg nga ko baras sat fenk na minu ci moom adratul xutbi mooy pay xutba bad an ceg njëlben ceg commencement ba dégg nga ko wala cig fenk wan tasaral ak waanu mooy dimbandi waa koonu kawnu bi waaw mooy dimbandi waa maanaam kawnu bi Cheikh Tidiane mooy ki nga xam ne kawnu bi ci moom lay dimbandi ko waaw mooy dimbandi waa kaayu kawnu bi xaw na ma ko mën a waxee ci olof waaw kawnu bi moom ci jëmi boppam moom la ñuy dimbandi ko min amrillahi ci mbiri yàlla yi waaw tukkee ko ci mbiri yàlla yëpp képp kuy dimbandiku rek Cheikh Tidiane ngay dimbandiko mu ñaan mu ne rabbi yow borom bi hab lii may ma walil muridina ñaal tamit taalibe yëpp ndax ban ak mbaax naylal fawqal muraadi ñu am lu gën a kawe li ñu sàkku min fadlillahi ci ngeen la yàlla ki wayasir lii na nga yombal ñaan ñu min ka ci yow ma taalibi tolan lépp lu ñuy sàkku bi nabil karimi ci yonent bu tedd bi nga xam ne muxtaarullahi mooy tànne foog yàlla gi suma ali topp waa këram asab ak saaba mi kulla sumuusin ci bépp jant rek bu fenk rek maa saba feeg mu ngi sabal am laaku malaaka yi min isnillahi ci ndigalal yàlla loolu mooy xasida bi yàlla na yàlla may ñu dégg ak topp salaamaaleykum wa rahmatullah ok salaamaaleykum